nga gis fii ku sàcc giraar ñu nangu giraar ko yóbbu ko kaso nga mën a teg 400 milliards ñaata la dese. gars yi nuyu naa leen ziar naa leen jox naa leen seen wàccuwaay Ndiaye Touba fii ci Touba xam ngeen ne nag fan yi ñu ngi Touba di waajal koor gi moo tax nag ngeen gëj maa gis gëj maa dégg waaye xam ngeen ne jëmm ju sell ji di président Ousmane Sonko li mu war a def ak li mu diggoon lépp mi ngi ci. kon ba tax na man daal li ma la ñaan mooy bis boo soxlaa wooñu ñu daje boo soxlaa xaalis wooñu ñu dajale ñaar yi daal lañu warloo ak yow soo ñu woowee ñu wuyu si la soo ñu laajee ñu jox la ndax la nga ñu diggoon yaa ngi ci la nga ñu waxoon yaa ngi ci. réew mi nag fan yi damaa gis ñu jàpp ñaari xabardaas ñaari sàcc yu mag ñi nga xam ne ñoom ñaar damaa dégg Tahirou Sarr mu ne Farba Ngom li ma boole ak moom du politique daan ne Farba loo nekk maa ngi ci. mu mel ne boo déggee li Farba Ngom joxe ak li Tahirou Sarr joxe ci suuf mu mel ne ñoom ñaar daal dafa mel ne Farba moom dafa jóge Agnam wut si Dakar ci titre foncier Tahirou Sarr jóge Dakar wuti Agnam ci titre foncier man nag dama doon ñaan yàlla ñu bañ a daje ndax bu nu dajee Sénégal moom yaakaar naa Touba dong la fi ñaar ñooñu dun moom kon nag sénégalais yi na ngeen xam na seen xel dal kenn nit bu mën a yëkkati 400 milliards dafa am ku ma interpellé démb mu ne ma luy 400 milliards mën na ko mel na mag fii ci Touba mën na ko mooy ñeenti téeméeri milliards ay milliards ba muy ñeenti téeméer mënu ma loolu nu ko nit mën a amee mën na ko nit mënu koo am nit da koo mën a sàcc waaye moom nit mënu koo moom noonu la ko def mu ne ma kon nag Diomaye ak Sonko la ñu waxoon ñu ngi ci mën na ko très bien père li ma leen di xamal daal mooy ñaar lañ jàppagoon sàcc si ëpp nañ 1000 wallahi alazim ëpp nañ 1000 te ñaar ñii ñu tàmbalee xam-xam dëgg tax ñu tàmbalee ko ndax ñaar ñi bu ñu yeexoon moins 5 bala ñoo waree mën nañoo laaj indépendance ndax suufu Sénégal sépp bu weesoo Thiès ak seel bi li ci des yëpp ñoo ko moom ndax gis ngeen ne ñoom ñaar daal li ñu teg ci titre foncier ak xaalis kenn musul xalaat lu ñu toll kon nag ngeen xam ne réew mi jubal jubbanti dana baax beneen bi ci topp mooy ñaar dong lañ jàppagun yéen a ngi yuuxu ci rajo yi yéen a ngi yuuxu ci télé yi kenn ku ne say mbaam jug na waaw juutal faal nag moom xam naa addinaam jeex na juutal faal moom dina dee rek li ma ci naqari juutal faal ndax ka ko daan juutal dem na ka ko daan jox dem na beneen bi ci topp mooy ñaari rek lañ jàppagun wallahi barke Seexul Xadim xam nañ ñoo xam ne ñoo ëpp la Farba Ngom doon sàcc ci suuf ak ci xaalis ak Tahirou Sarr mi am na ñoo xam ne ñoo leen ëppale te ñoom egseeguñ ci ñoom te den egg ci ñoom waaw bu leen fàtte nag borom Louga bu leen fàtte ne mi ngi ñëw borom Ndar mi ngi ñëw waaw bu leen fàtte ñaar ñooñaa waaw jubal jubbanti lii ñu leen santoon yéen a ngi ci réew kenn mën da sàcc lu mat 400 milliards mën koo joxe ne ñu bàyyi ko yow liñ lay toppee moom ngay joxe pour ñu bàyyi la mas ngeen a gis ku jënd saxarum tabaski war koo tabaski nit sàcc ko ñu yóbbu ko tribunal mu ne naa garanté xar bi pour ñu bàyyi xar bi saam xara 400 milliards yi suñuy 400 milliards moo tax ñu wóolu la ñu ko yorul woowu ñu leen suñu xaalis la bu ngeen ko tegee dañ koy jël su ngeen ko tegul dañ koy jël te jël gi nu mu gën a gaawee nag moo ñu gënal ba pare yóbbu leen kaso nga gis fii ku sàcc giraar ñu nangu giraar ko yóbbu ko kaso nga mën a teg 400 milliards ñaata la dese ñeenti téeméeri milliards nga ne naa ko teg pour du ma dem kaso kii non ñii de waxuma la sax 10 ans waaye perpète la ñu war a tëdd perpète te nag kooru ren gii yéen waa Rëbës na seen xol sedd de du ngeen xiif du ngeen mar ndax milliardaires yëpp ci koor gi la ñuy milliardaires yi sàcc yëpp Rëbës la ñuy woore incha allah focus gars yi nag damaa jël pause maa ngi Tuubaa mais du tee nag maa ngi topp actualité su ma waree génn dinaa